One more smile. We can start. We can start. We can start. It was dope. Hey, video. Let's get to the sand. Ah, not to say. Rube Kadiaini, Yamahin. Mom day wodi roubé dem néna dañ ko doon sagal ñet nit dafa nekkon sagal ki mënna ma sé dañ ñet nit dafa nekkon mom ñama xit ak ki yeen ñet dafa sagal après ci nga dem ci ngaka bu lende bi di def sécurité alhamdoulillah rabbi alamin ñamu yo Merci. Pour vous. Merci. Voilà. Non.